أسألك اليوم بأهل بدري فليستجب لي وآل قدري أسألك اليوم بأهل بدري فليستجب لي وآل قدري. bismillahi rahmaani rahim. ba léegi ñu wéyal ci ghazwatu badrin kubra. ba léegi rek ñu ngi ci tàmbali xare bi. am na ci lu ñu andi woon démb yéefar boobu bëggoon a naan ca ndox ma ne force danaa naan ak lu mën a xew ca Hamza daboon ko rey ko. xam nga ne loolu ci tàmbali bi la bokk. bi loolu amee ci la beneen tàmbali bu gën a fës nag nar a am nga xam ne dëgg la mbooloom jullit yeeg yéefar yi tàmbaleeguñ jàmmaarloo mooy songoo ku jekk waay dóor. xam nga ne foofu lañ mujj waaye yii mooy yi nga xamante ni ci lañu tàmbalee. bi nga xamante ni rey nañ yéefar boobu bëggoon a naan ci ndox mi te ñu waxoon nañ ko Debal Aswad Hamza rey ko. dafa am ñett ñu jóg ci kilifay Quraysh ñoo xam ne ci ñu am maanaa lañ bokk di doomi ay kilifa muy Walid wala boo ko Utba ibnu Rabia ak mbokkam ma Shayba ibnu Rabia ak doomam ja Walid ibnu Utba ibnu Rabia jóg yuuxu ne ñoom dañoo bëgg a def mubaaraza. kon mubaaraza bokk na ci xew-xew yi njëkk a am ci ghazwatu Badar ne dañoo bëgg mubaaraza lu metti la mooy ñoom dañuy jóg ñett ñu ñee leen ñemee jóg leen ngeen jàkkaarloo dóorante jaasi lu ci waay am jël ci kanamu nit ñi. xam ngeen ne lu metti la. ñett ñoo jóg def ko neen loolu lañ bëgg. Utbat ibn Rabia, Shaybat ibn Rabia ak al Walid ibn Utbat ibn Rabia jóg taxaw di bàkku ak seeni jaasi. ñett ñu leen ñemee nag jóg leen. bañ ko waxee ñetti ansaar yu bokk ci ansaar yi ci jullit yi jóg ne bisimilah ñun dañ pare nañ ngir songoog yéen. ñoom ñu xool leen ne leen biñ leen xoolee xam naa jàppewuñ leen i bokk jàpp wala boog jàpp nañ ne daal duñ seeni nawle yi ñu war a jàmmarool ñooy leen jërë ngeen jëf ñu baax ngeen waaye nag suñuy nawle lañ bëgg. ñii ay kilifa la ñu mag a mag ci Quraysh ñii di ñoom ñooñu nekk ay mbokki waa Quraysh nekk mbokki waa kilifay Quraysh yëpp bokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañoo bëgg suñuy mbokk ak fa am ñoo xam ne tolloon nañu ak ñoom. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg qum yaa Ali jógal. qum yaa Hamza jógal. qum yaa Ubayda woo ñetti bokkam moom tam nag ñu jóg. comme ñee dañoo tànn ñetti nit ñu mag a mag ñu jóg mu woo ñett ñoo xam ne ay bokkam lañ bokk ci néegam ñu jóg. qum yaa Ubaydatu bnul Xaaris la wax. dañ ne moo magoon ca armée ba mag la woon lool moo magoon yonent bi sax daal ne qum yaa Hamza qum yaa Ali. xam ngeen ñooñu nañ demee ak yonent bi kenn ki Ubaydatu bnul Xaaris ibnul Mutalib xam ngeen ne baayam bu ndaw la. Hamza ba tey xam ngeen ne ni ki noonu ba tey baayam bu ndaw la. Ali ibn Abi Talib xam ngeen ne doomi baayam la. kon ñetti bokkam la jóg neen a ci jóg leen. gis ngeen loolu ni mu amee nga xam ne seeni ñoo yonent bi ñi ko gën a jege ñoo njëkk a jóg. bañ jógee ñu jàmmaarloo li ko gën a saw bi wax naa leen ko ñett ñu njëkkoon a jóg ñu leen yéen de baax ngeen waaye andi leen ñu seeni bokk. Ubaydatu jóg ca bokkoon ci waa Quraysh bokkoon ci jullit yi te ñu waxoon leen ne moo gënoon a mag ci ña fa nekkoon. ba mu jógee yonent bi mu ne ko jógal ba mu jógee jafa mubaarasa mooy jàmmaarloog Utbatu bnu Rabia. Hamza jóg bi ko yonent bi digalee ba tey jàmmaarloog Shaybatu bnu Rabia. Ali ibnu Abi Talib ba tey jóg jàmbaarloog al Walid ibnu Utba ibnu Rabia doomi kenn ci ñooñu ñaari ñu ci des. nu mu demee biñ jógee Hamza taxaw daa jóg rey ni ak nitam ko rey Shayba da ko daan rey saasa rek mu daanu. Ali ibnu Abi Talib ba tey ni ko doon ba tey taxawut dafa dóor al Walid mu daal di dee moom tam saasa da ko daan rey mu des rek ñaar Ubaydatu bnul Xaaris ibnul Mutalib ak Utbatu bnu Rabia. ñoom ñaar ku ci nekk dóor nga sa morom waaye day mel ne taxut rek ku ci nekk man neen sax gaañ nga sa morom waaye dee amut.
yàlla dogal xam naa day mel ne ñi ci des ñu jàppale ko ci ñoom ñaar ñi doon def mubaarasa ñi ci des mooy Hamza ak Ali ñu jekkali ko bam ba rey ko waaye bu dee Hamza bu dee Ali ibn Abi Talib ku ci nekk kiñ la boole loon moom da nga ko daal di dóor rek mu daanu fekk na nag Ubaydat ibn al-Xaaris wax nañ leen ne moo kim àndaloon moom ku ci nekk jot ngaa dóor sa morom moo ko Utba mi mu nekkaloon ba ko day mel ne sax daañ leen wax ne Ubaydat ibn al-Xaaris moomu jëlee na ci ab gaañu ndax bi ñeneen ñee ñëwee jekkalil ko ba rey ko moom Ubaydat ibn al-Xaaris mu tali boobu mag la lool dañ ko yoon andi ko ci yoon tëral ko ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi di ko raay ak tànkam bu tëdd boobu nee nañ Ubaydatu ibn al-Xaaris mu tali boobu mag la moo magoon ca xare ba mi ngi doon bàkk boobu naan de cay Abu Taalib de bu fekkoon ne mi ngi dund dana xam ne way yi mu doon way maa ko ci gën a yay da daan wax Abu Taalib daana way ay way yoo xam ne dañ ci daan dégg rek ne dana pare na ngeen défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu mu mën a am kasabtum wa baytallahi nubri muhammadan wala ma nutaacan xawlahu wa nunaadilu wa nuslimahu xata nusarrica xawlahu wa nazhalu an abnaina walxalailu loolu Seydina Abu Taalib moo ko daan wax Abu Taalib baay bu ndaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na Ubaydatu ibn al-Xaaris mu tali booba ne ko ashhadu annaka shahid ku mag la woon booba nekkoon ku baax lool magoon ca xare ba moo tax gis nga Ahmadul Badawi daan wa huwa iza axasta fi ni'man nasab Ubaydatu ibn al-Xaaris ibn al-Muttalib wa quti'at qadamuhu wahtamalu wa huwa asannul jayshi fii maa naqalu booba armée bi moo ci magoon xam nga loolu daw na yaram moo ci gën a mag ab armée nga ëpp fay at ba noppi bokk ci mubaaraza mooy face à face bi ñu ko bëggee def nga bokk ci njëkk a jóg xam nga loolu day na war loolu kon mënees na ne mooy xew-xew bi nga xam ne moo njëkk a xew ci xare Badar mooy mubaaraza boobu nga xam ne ñetti ñu bokk ci kilifay Quraysh ñoo ko def ak ñett ñu bokk ci kilifay waa Banu Hashim ci néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nag ay nawle lañ li ma jublu nag ci ay nawle lañ mooy ku ci nekk kilifa nga gu mag a mag di doomi kilifa fa nga jóge looloo waral ñu boole leen ñu jàmmaarloo waaye gis ngeen yàlla ndam li mu ci jox jullit yi ñoom ñetti jullit yi des nañ di mucc di dund ci ñetti yeefar yi faatu nañ masala moom la Cheikh Ahmadul Badawi di way ci téereem bi ñax Ghazawaat bi mu noppee suñu kilifa gu baax ko ñax Cheikh Saylum ibnu Madruf Deymaani nekk ku baax ku bari xam-xam ca Mauritanie ca bari ay way lool ak i taalif bokk ci magi taalibe sëriñ bi nekk foofa ndax xam ngeen ne Cheikh Saylum sëriñam mooy mbokkam mu baax moomu Cheikh Sidi Ahmadul Ismuhu Deymaani ca kooku moom sëriñ bi la nekkaloon jamono Cheikhul Xadim la nekkaloon Cheikh Saylum mi di ku bari xam-xam yàlla na ko yàlla gën a yàggal ca yokk ko wér bu baax a baax waaye yooyu da nga gis ne mu gën ko am na sara bu gudd boo xam ne jege na junni bayit bu mu def ci siira boo demee ba ci mujj gi sax ma ngi ciy junjur ci tudd sëñ bi naan am na yenn yoo xam ne ci moom la ko génnee wal baadu min anzaami cheikhina alxadim adim wal baadu min anzaami cheikhina adim amthali fi zamanina cheikh alxadim ahmadu bamba man xayaatuhu sumus adaatil kawna wa mawtuhu sumus Cheikh Ahmadul Badawi dafa wax bi muy leeral mubaarasa gi dane fa qaama lil walidi najli utba xaydaratun wa hamzatun li shayba najlu rabiata wa utbata axu qaama ubaydatu lahu is rashaxu fa qutiat qadamuhu waxtamaluh wa huwa asannul jayshi fii ma naqalu Cheikh Saylum bi mu ñëwee di gën a saraawaat way yooyu da ko faram fànce comme ni ñu ko doon waxee léegi rek ku ci nekk mu wax ki nga xamante ni moom nga defal mubaarasa moom moo tax moom loolu foofu rek loolu rek la ko leeral la daal ne darabahu utbatu fawqa rukbati fa saala muxu saaqihi min darbati fa baadaru bi xamlihi wa wadacu bilqurbi min taaha wa xiina adjacu afrashahu zu rutbati almaniica tuuba lahu qadamahu sharifa wa qaala ashhadu bi annaka shahid mooy comme ni nga xamante ni waxee woon nañ ko léegi rek mooy di ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne ko seereel naal ne woon ne ko shahid nga qaala ubaydatu wa qawluhu shadid
inna aba talib law raani fi zal awaani wa raa makaani alima xaqan annani axaqu bi sha'rihi minhu wa zaaka xaqu. loolu kon bokk na ci xew-xew yi nga xam ne moo njëkk a xew ca xaswatu Badar ca tàmbali ba nga xamante ne mooy al mubaaraza. rabbi yakun liya bi ahli badri wa tadaan wa tuazim qadri. rabbi yakun liya bi ahli badri wa tadaan wa tuazim qadri.